salaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur yàlla borom yërmande mbokk yi suñu xol sedd na lool ci njàngale mi ak topp gi ak may nopp gi muy li dëppoo ak xalaatal ci sa mucc mbokk yi ñu ngi leen di gërëm bu baax te ci njàngale mi weesu jàngoon nañ waxtu bi nga xamante ni ci la ñu ñëwoon pour jàpp Yesu Christ kon tey dinañu wéel ba tey ci aaye juróom fukk ak juróom ñaar ba juróom benn fukk ak juróom ñett maanaam waxtu bi nga xamante ni ñëw nañu jàpp Yesu ba pare ba yóbbu ko ci kanamu kuréelu saraxalekat yi ak àttekat yi ñi jàppoon Yesu yóbbu ko kër Kayif saraxalekat bu mag ba fa xutbakat yi ak njiit ya daje Pierre topp ko fu sori ba ci ëttu saraxalekat bu mag ba mu dugg toog ak surga ya ngir seet nu mbir may mujje noonu saraxalekat yu mag ya ak kuréelu àttekat ya di seet naafeq bu mën a seede ci Yeesu ba ñu man koo rey waaye mënuñu ko am teewul ñu bari ñëw nañu di seede lu du dëgg ba mujj ñaari nit ñëw naan kii newoon na mën naa toj kër yàlla ga tabaxaat ko ci 3 fan ci kaw loolu saraxalekat bu mag ba ne ko ndax doo tontu dara loo xam ci li ñu seede ci yow waaye Yeesu ne cell saraxalekat bu mag ba ne ko giñloo naa la ci yàlla miy dund nga wax ñu ndax yaa di almasi bi doomu yàlla ji Yeesu tontu ko wax nga ko maa ngi leen koy wax it lii dalee fii di ngeen gis doomu nit ki toog ci ndeyjooru aji kàttan ji di ñëw ci niiri asamaan si bi mu déggee loolu saraxalekat bu mag ba daldi mer lool ba xotti ay yéreem daldi ne weddi na yàlla lu ñu doyati seede dégg ngeen ni mu weddee lu ngeen ci xalaat ñu tontu ko yoon teg na ko dee ci kaw loolu ñu daldi tifli ci xar kanamam dóor ko ay kurfañ ñeneen talaata ko ne ko yow Kirist yonent bi ndax xam nga ku la dóor mbokk yi li moo xewoon waxtu bi nga xamante ni ñëw nañu jàpp Yeesu ñu yóbbu ko kër Kayif mi nga xamante ni jamono joojo moo jiite woloon saraxalekat yi ñu xam ngeen jamonoy Bani Israyil la li ko dalee ca giiru Aarona moo njëkk a nekk saraxalekat bi ñoom la yàlla tànnoon pour ñu def sarax yi ci këram waaye saa su nekk am na ku doon jiite saraxalekat yi koo xamante ni moom la yàlla doon tànn waaye ci jamono bii Kayif moo jiite woon saraxalekat yu mag yi moo nekkoon ki nga xamante ni mooy seen kilifa kon ñu indi ko këram ak ñi nga xamante ñoom ñooy xutbakat yi ak njiit yépp ña nga fa woon ak alkaati yi ñi jàppoon Yeesu waaye amoon na kenn ci taalibe yi ku ñu wax Pierre gannaaw bi ñu jàppee Yeesu ñoom ñëpp dañoo dàgge ko ni ko téere waxee ne dinañ jàpp sàmm bi waaye xar yëpp dinañu daw Pierre mi ngi toppoon mbir mi di xam lu muy mujjee mu ñëw ba ci ëttu saraxalekat yi waaye mi ngi doon xool nekkoon ci ginnaaw ak ay yurndu naka la mbiri di demee Pierre dawoon na waaye tamit xelam desiwaat na ngir mu ñëw pour xool naka la mbiri di demee naka la mbiri di mujjee noonu saraxalekat yi ak kuréel gi di wut naafeq bi nga xamante mën naa seedal Yeesu lu waraloon ñu doon wut waaye ndaxte dañ ko bëggoon a daan waaye bëggoon nañu jaar ci kenn ki nga xamante ni dina seede ngir ci seede bu ñu mën a sukkandiku ngir daan Yeesu ndaxte ci jamonoy Bani Israyil la bu ñu mësaan jàpp nit kon faaw ñu am seede bi nga xamante ni dinañ ci mën a sukkandiku ngir mën a daan kooku noonu waaye amuñu ko woon ñuy wut naafeq bi nga xamante dina seede lu dëgg ngir ñu mën cee sukkandiku pour daan Yeesu gis ngeen ñoom ci seen bopp ni ñu nekkoon ay nit naafeq gis ngeen ñoom ci seen bopp ni ñu nekkoon ay nit ñi nga xamante ne ay geerkat lañu woon duñu woon ay nit ñu jub duñu woon ay nit ñi nga xamante ni dëgg-dëgg maanaam daanañ def lu jub waaye ay nit ñu bon lañu woon di it ay bàkkaarkat yu yées ndaxte li ñu jëfee rek mooy wane ne ñoom ci seen bopp jubuñu woon ndaxte daanañ gis lépp li nga xamante ni moom la Yeesu Kirist doon def daanañ ci teg seeni bët te it ump leen
waaye gis nga biñ ko jàppee ñi ngi wut koo xamante ni dina seede lu du dëgg ba ñu mën koo jàpp at ko ñoom ci seen bopp mën nañoo seede ndaxte mosu ñoo gis benn yoon Yeesu Christ di def lu bon mosu ñoo gis benn yoon Yeesu Christ di xas nit ak a dóor nit waaye liñ doon gis mooy Yeesu dafa doon faj nit dafa doon wax kàddu yàlla waaye loolu ci boppam mooy li nga xamante ni maanaam pour ñoom maanaam baaxutoon ci seen wet moo waral ñu waroon def lépp ngir jàpp ko ngir rey ko ca bant ba. noonu am benn ñaar nit ñu mujj ñëw ne maanaam waa ji doon wax ne day yàq kër yàlla gi tabaxaat ko ci ñetti fan waaye fii dañoo dese woon a ràññee li Yeesu Kirist bëggoon wax maanaam kër yàlla gi Yeesu Kirist doon wax maanaam moom ci bopp la wax ab yaramam ndaxte mbind mi nee na yàlla ci boppam maanaam mbind mi nee na suñu yaram moom mooy dëkkuwaayu kër yàlla gi maanaam xel mu sell mi dafa dëkk ci ñun yàlla dafa dëkk ci suñ biir xol kon fan la yàlla dëkk maanaam ci suñu xol ci xolu nit la bëgg a dëkk moo waral Yeesu doon wax ne danañ yàq kër yàlla gi waaye dina ko tabaxaat ci ñetteel fan mi ngi doon wax aw yaramam mi ngi doon wax maanaam dee gi ko naroon a dal maanaam mi ngi doon wax ne dina dee waaye ci ñetteel fan ba dina dekk kon loolu la Yeesu doon wax waaye ñoom dañoo jàppoon ne ab tabax lay wax dañoo jàppoon ne maanaam taax mi nga xamante moom mooy kër yàlla gi moom la doon wax déedéet Yeesu yaramam la doon wax Yeesu moom ci boppam la doon wax ne dinañu rey doomu nit ki dinañu ko jàpp dinañu ko fitnaal maanaam yaramam waaye dina dekk ci ñetteel fan ba kon ñëpp ñi nga xamante ne gëm nañu Yeesu Kirist maanaam yàlla dafa dëkk ci ñun maanaam suñu yaram dafay misaale kër yàlla gi noonu Yeesu dafa doon wax ne dinañ yàq kër googu noonu muy aw yaramam waaye dina dekki ca ñetteelu fan ba noonu saraxelikat bi ne ko giñ doon naa la ci yàlla muy dund nga wax ma ndax yaa di almasi doomu yàlla ji Yeesu ne ko wax nga ko ndaxte moom mooy almasi bi moom mooy doomu yàlla aji kawe ji nga xamante ni maanaam moo waroon a ñëw bani Israayil la xamoon nañ bu baax ne yàlla diggoon na almasi bi waaye dañoo réere woon ay mbir ngir ràññe bu baax ne jamono ji nga xamante ni moom la yàlla diggoon almasi bi agsi na moom moo nekkoon Yeesu Kirist waaye nanguwuñ ko woon waaye bëgguñu woon koo déglu bëgguñu woon a déglu dara lépp li nga xamante ni moom la doon wax waaye Yeesu ne ko tontu na Yeesu ne ko wax nga ko ndaxte moom la maay doomu yàlla aji kaw ji man maay almasi bi yàlla yónni noonu saraxalekat bu mag ba mer lool ci wax jooju ñu daal di mer ne kii weddi na yàlla lu ñu doyalti seedeem Yeesu Kirist ñëwul pour weddi waaye Yeesu Kirist dafa ñëw ngir matal lépp li nga xamante ni moom mooy coobaree baay bi nga xamante moo ko yónni ngir matal kàddoom ngir wax kàddoom àddina sépp ngir ñëpp mën a mucc ci kaw loolu ñu daal di tifli ci xar kanamam dóor ko daal di koy ñaawal daal di koy talaata pes ko ne ko Kirist yonent bi ku la dóor nëbb ay bëtam ci waxtu bii ñu jàpp ko di ko fitnaal ñu jàpp ko di ko tifli di ko def lu nekk mbokk mooy déglu Yeesu Kirist dékku na lii lépp ngir yow waaye jàppal ne Yeesu Kirist moom mooy almasi bi doomu yàlla aji kawe ji ngir yow kan mooy Yeesu Kirist ngir yow maanaam naka kan nga teg Yeesu Kirist moom mooy almasi bi doomu yàlla aji kawe ji tufli nañ ko dékku na lépp ngir yow ñu suufeel ko ñu saaga ko dóor ko ngir yow lépp li nga xamante ni ci suñu kaw la waroon wadd na ci kaw Yeesu Kirist kon dékku na lépp ngir man ak yow kon tey jii boo ko gëmee yàlla baal na la say bàkkaar te dootu la toppat ci dara te yàlla dafay fàtte lépp li nga xamante ni defoon nga te dafay jël say bàkkaar sànni ko ci biir suufu géej te dootu ko fàttatu mukk ndaxte yàlla du ñu baal ba pare di ko fàttaliku waaye daf ñuy baal ba pare fàtte ko ba faw kon waxtu bii la ñuy jàppoon Yeesu Kirist gis nga mbooloo mi jàpp ko fitnaal ko bëgg ko àtte wut seede ndaxte ñoom seen bopp du ñu woon ay nitu dëgg waaye ay nitu naafeq lañu woon te lépp lu ñu doon jëfee dañ ko doon jëf ci anam bi nga xamante ni anam bu jubadi la te dara nekku ci woon dëgg waaye rek bëggoon àtte Yeesu waaye rek bëggoon koo dee xamuñ woon ne noonu la ko yàlla waajale woon ngir yow ak man xamuñ ne loolu la ko yàlla bëggoon ngir man ak yow ndaxte faaw Yeesu Kirist dee ngir yàlla man ñoo baal suñu bàkkaar bu deret ju sell tuur wutoon kon man ak yow tey ji amuñ yaakaar te amuñu mucc kon yow muy déglu te muccagoo xamal ne deret ju sell tuuru na la ngir yow xamal ne Yeesu Kirist daj na bépp coono ngir yow xamal ne yàlla noppi na tey jii ci waxtu bi ngir baal la say bàkkaar bis boo ko gëmee wékk sa yaakaar ci Yeesu Kirist gëm sarax bi nga xamante moom la def ci bant ba nekk nga doomu yàlla ji nga xamante ni juddoo woo ci yaramu nit ak ci bëgg-bëggu nit waaye ci coobare yàlla nga juddoo ci xelum yàlla nga juddoo kon mbokk bi jërëjëf maa ngi leen di jox dig daje ba njàngale mii di ñëw di ñaan yàlla barke leen